ay borom Tuuba sëriñ bi noo ngi deet ñaan faqiir dafay nangoo la nga zawahirin wa min ghuyub sa'altu bi haqqi wajhi llahi maghfiratan min jumlatil manahi tubtu lahu min jumlati saghairi ma'al kaba'iri wa min dama'iri ghafiru lighfir kullama taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma fahimni al-ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma rabbi yakshif al-ulum an-nafi'a waj'al hayati min shaqa'in mani'a ikshif li al-asrar wal ghawamida ya khayra man katafa sirran ghamida lijma' jami'a ma tafarraqa lada qatti min al-khayri was-safi al-qalada liqul lada tafakkuril a'dama ya rabbi bikun wal ta'siman qalamiya habli ya akramu fi tilawah khayran kasiran minka wal halawah barik li allahumma fi hayati waj'al fuadi watanal ayati habli kawni bishra kulli man yatub walid dawahira abin ma'al ghuyub qabulan akun bihi tahiran min az-zunubi wal ma'asi wal afati hatta adkhula al-jannata allati wa'ida al-muttaquna bi rahmatika ya rahman ya rahim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa inni u'iduha bika wa dhurriyyataha minash shaitanir rajim rabbi a'udhu bika min hamazati syayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni bismillahir rahmanir rahim allahumma bihaqqi wajhikal karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ya man ja'ala hadhihi al-huruf ridaka wa rida rasulika alayhi salatu wassalamu wa farhata jami'il mu'minina wal mu'minati amin ya rabbal alamin ya man qala wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wajjahtu kulli bihamdin wa shukur ila waliyil mu'minina washakur kun ya wali ya qadir ya nasir lil mu'minina innaka al-hadil basir azhabta qawran li siwana kullaman laysa yakunu mu'minan ya daz zaman azhabta qawran li siwana kullaman laysa yakunu musliman ya daz zaman azhabta qawran li siwana kullaman laysa yakunu muhsinan ya daz zaman nafatana bi afdalil imani faltanfa'il jami'a bil amani حفظتنا به وبالإسلام فلتعبد كل عن الملام قدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والرسل يا من حمدا خذ الصلاة والسلام أبدا لهم كما أغزيت من لم يعبدا إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي للمنتقى ثم يسره بلا نهاية وقمة تقبلا يسر لسيد الورى مختارا يا باقيا جعله مختارا نافع صل وتسلم في أبد على الذي لك يقود من أبد اكتب صلاة لجميع الأنبياء والرسل بالتسليم واشكر كتبيا نافع صل وتسلم باحترام على النبي والآل والصحب الكرام صلاة الدين العرش العظيم الصمد على النبي وآله والحمد رد مكائد الغداء إلى الغداء يا من هباني بمعجل الغداء أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني الظلمة لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بسارات لصف المدمنة مد لكل محسن ومحسنة أعلى بسارات ترى مستحسنة وجهني أمتي رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متي يقول كن يكوني يا من يكون من لم تكوني ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا شكور يقود لي كن فيكون حاجي منك بلا حقد ولا تحاجي نفيت إبليس لغيري أبدا في الشهر دا وكل من لم يعبدا وجيني من قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا مجل من لم يسلموا كوين لأمة النبي صلى عليه بالتسليم رب جل إجابة تزهزه الأعداء إلى سواهم سرمدا وداء نافع يا كريم يا مهيمن ليستجب وللذي يهيمن حفيظة أمة خير مرسل عن الذين كفروا بالرسل كلهم النصر عزيز عاجلا وبشرهم عاجلا وآجلا كل ذوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مسيد أغني ذوي الإسلام عن الركون إلى غداك وعن السكون على النبي والرسول الملتحد صل وسلم يا مبين من جحد
للمنتقى والآل والصحب الكرام أوصي سلامك وجدني بالمرام يا من له الخلق كما له الأمور يا مغنيا أغنيتني عن الضمير ناجيتك اليوم وأمس راجيا ولي قضيت دون شك حاجيا أوصل لأمة النبي أحمدا مسليا عليه في من حمدا حسن حديثا يشمل الكبار مع صغار ردهم من بارا سن الحديث والقرآن كالكتاب عن الذين امتنعوا من المتاب رافع بيرفع الكتاب والفروع مع الأحاديث الصحاح إذا بروع أعطيتني الجميع دون سلبي ولي تقود سول وقت الطلب لأودن الذي أريد أن أعي بي الورى يا مغنيا عن مرقعي محوت قصد الدر لي بالمنتقى وقلت لي ما والدهود والتقى وجهت لي ما لا يزال عجبا في أبد لصالحين النجبا مددت لي مدد من لا يخفى عليه شيء جدت لي بالأخفى نفيت كل من قلاني فهرب لما يسوء دواما ذا قرب يا الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نصير نجيت من بي يتعلق معا من الشياطين فشكر يسمع وجهت شكري إلى الرحمن المالك الرحيم ذي الأزمان كرمني في موضعه وبلدي مكرم بالأمن صفا قلدي أكرمني الرحمن إكراما كفى كليتي در وفيدي وكفى ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدته عمدا يسوق سرمدا لغيرنا إبليس طوقا أكمدا قلوب جملة الغدا توجهت لغير الضر والمنى وجهت قلوب جملة الذين أفلحوا ليتوجهت ورب المصلح إلى الذين ظلموني قبل نهد مدرتي كذاك القبل أن انتفن مدرتي والبلوى بفل مهن ليقاد الحلوى له شكوري إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات يشكره كلي بالكتاب بلا معاداة ولا غتاب ناجيت وتناجي التكريم ولم يزل بنافع كريم إليه وجهت هنا خطابا مع اليقين وفؤادي طابا نصرتني فإنك النصير محوت عيبي إنك البصير صمد قد أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان رددتني فيه الذي أحببت وفرحة جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من خال وكان حقا علينا نصر المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكور وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير نسبت فورا نسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن نسبت فورا نسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن نسبت فورا نسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نفعتنا بأفضل الإيمان فالتفز الجميع بالأمان حفظنا به وبالإسلام فالتفز الكل عن الملام خدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والرسل يا من حمدا قد صلاة وسلام أبدا لهم كما أعصيت من لم يحمدا إلى النبي خد صلاة وسلام والأنبياء ورسل منزل الكلام والأنبياء ورسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد وسوى للمنتقى اكتب ما يسر من نهاية وخدمته تقبلا يسر لسيد الورى مختارا يا باخيا جعله مختارا نافع وسلم ولتسلم في أبد على الذي لك يقود من عبد وكتب صلاة لجميع الأنبياء ورس بتسليم وسكر قطبيا نافع وسلم ولتسلم باحترام
على النبي والآل وصحبه الكرام صلاة ذي العرش العظيم سمدي على النبي وآله والحمد رد مكائد العدا إلى العدا يا من حباني بمخجل العدا رد مكائد العدا إلى الهدى يا من حباني بمخجل الهدى أوصل لكل مسلم ومسلمة مسرة يا من كفاني سلامة لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل بصارات لصدف المنملة مضل لكل موصل وموصنة أعلى بصارات ترى متصنة وجل أمة رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى يقول كن يكن يا من يكبر من لم تكن ناجيتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا سكور يقود لي كن فيكون هادي منك بلا عقد ولا تاني نفيت إبليس لغير أمنا في شرسا وكل من لم يحمدا وجي لمن خلا من واسلم مهدل من لم يسلم كوين لأمة النبي صلى الله عليه بتسليم رب جل إجابة تزاسع الأعداء إلى سواه سرمدا ودا نافع يا كريم يا مهيمن ليسجب للذي يؤمن حافظ ظلمة خير مرسلين عن الذين كفروا بالرسل خذ لهم نصرا عزيزا عاجلا وبصرا وعاجلا واجلا خذ لسوي الإيمان ما يزيد حبك يا من عنده مزيد أخذ سوي الإسلام عن ركون إلى عندك وعن سكون على النبي ورسول الملتقى صل وسلم يا مبيد من جاد للمنتقى والآل وصحبه الكرام أوصي سلامك وجد لي بالمرام يا من له الخلق كمال الأمور يا مخنيا أخنيتني عن الدمير ناديتك اليوم وامسي راجيا ولي قضيت دون شك راجيا أوصل لأمة النبي أحمد مصليا عليه في من أمدا نصرا عزيزا يشمل الكبار ما زغاري رد لهم من بارا سن الحديث والفراق الكتاب عن الذين امتنعوا من المتاب رافع بيرفع الكتاب والفروق بلاتي زيزياه سافرا آتيتني الجميع دون سلمي ولي تقود سخل وقتلت لمي ليوزل الذي يريد والفعي بالورايا مغنيا عن من دفعي ما وتخصد در لي بالمنتخب وخدت لي ما وده زودخاب وجهت لي ما لا يزال عجبا في أبد لسالين النجباب مددت لي مدد من لا يخفى عليه شيء جدت لي بالأخفى نفيت كل من خلاني فارب لما يسوء وداب ساكرب وجهت شكري إلى الرحمن الملك الرحيم ذي الأزمان كرمني في موضعي وبلدي مكرم بالابن زفا خلدي إن الذين كفروا وابتنوا من توبة راوا جزاء ما صنوا تنوم شكر على خيارب والكل من سديد شارب للمسلمين ولكل مسلمات نور الذي أزب على الظلمات هم الذين في الجيران يخلدون وهم بما يسرهم مخلدون مناهم من السلام والكل بالبصر ذو الخلال رجاء محقق وملكه في أبد ما لا يراه ملك بناء يعلم
وليس يأسف أما مبارز العلي فملسف بالله عامل وأسلموا معا ولتحسنوا لوجه باق الخما والإله هو الرحمن وهو الرحيم والأسمان مني لوام أنفع عبد وشكور ذا خلوة للمصطفى ay borom Tuuba sëriñ bi noo det ñaan faqiir dafay nangoo nagaan ay borom Tuuba sëriñ bi noo det ñaan faqiir dafay nangoo nagaan nangul ñu lépp loolu la ñaan ndax yàlla naatal xarnu be ay borom Tuuba sëriñ bi noo det ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp lu la ñaan ndax yàlla naatal xarnu noo ngi dagaan ci Mustafa mi nekk maranta ak sawa ga xiyam ne Mustafa mi yàlla jébbal xarnu ak aqi mboole may rakam ak aqi jeet baay ak aqi Cheikh ya Bamba sëriñ bi jeesul xarnu bi Mbàkke danga yi borom mi boo te sax ñaboot tawat ñu def ma ànd may la pato baaxen aw ma maqaam ni la borom Tuuba aw ma maqaam ni la waaye murid yi ñoo ma woo ne tawatal tabu sawla mi ñay wow xar mi te jiima wax bani tare ngir yaa antal pare yaa fa bi xam ci sama xol ci xar te bul ma tan xam lu ci ñaan ngir lii ma bon ku aña yëpp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xar jooy perantal na ni jooy boon fa bu leenu ne wooy ku ni yafal bañ defi mu dellu laatal xar gis yaay te noo ngi raam ku ñàkk yaay day ñàkk maam buural taboor nu ngal daam rokki nu mbooleem xar fa bal sa doom yi yépp boot ñoomi ñu boot seen njaboot ku mënta boot nga jox ko mboot ndax yàlla naatal xar mi dafa murid yi suturaal mottali jàkka ji foto lu dolli sunu laal ndax yàlla naatal xar mi ndax yàlla ni Mustafa tabax jumaa yi Mustafa tol ne Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xar mi wuy noo ko torox garab bu daanoo xob yàlla bambaay na njaama xar garab gu mag bu ne garab yu ndaw yi di jiri meññeen ma say mbir ma dem say rek dal waa xar allahu akbar allahu akbar sama jamoro mana safa xéewal daf daa wala nga ci dabi mbooleem xarnu di bég si kee ci safara lañ daa di woo mooy wala nga nuy xel li ko peer dina watay korne xarnu astaghfirullah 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 al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah al-azim astaghfirullah astaghfirullah
astaghfirullah ay borom Tuuba astaghfirullah al-azim tuub nañu lañ daa defi ko te muy neex ñun borom bi belewu te xarnu bi xéewal yi daf daa walwali ba woon ci nun di kelkeli moo tax ma jur di pelpeli sëriñ bi jeesul xarnu bi xéewal yi daf daa wala ngaan wax set nga wute nga seyaan ay borom Tuuba xamoo xurëk tudd ak soyaan sam doxa mandal xarnu bi wàcc nga yow loo ma sa wax borom Tuuba def nga ko jox ko mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax séddal nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaw gi wëddatul mag ñi nga yar kenn wëddatul moo tax maanaa la suuxatal jëmbat li woote xarnu bi jëmbat li mooy gaa yi dikkoon jëmbat li mooy gaa yi dikkoon daa wut si xeewal ñi fi woon tey ñi ngi defee ñu bawoon ngir sëriñ bi yaa bari njariñ sëriñ Bamba yaa bari njariñ sëriñ Bamba yaa bari njariñ sëriñ Bamba yaa bari njariñ sëriñ bi yaa bari njariñ sëriñ Bamba yaa bari njariñ sëriñ bi yaa bari njariñ fëriñ nga wute nga këriñ sëriñ si yaati seen sëriñ sëriñ si ñoo doon famille xoor sondeel du mel ne lumière ay borom Tuuba jant la woon faw xanaar leeram gi dar na xarnu bi jant la woon faw xanaar leeram gi dar na xarnu bi naa sant yàlla mi ma may maam Samba Jaara neena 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 jug leen taxaw déglu lii may wax borom Tuuba jug leen taxaw déglu lii may wax borom Tuuba jug leen taxaw déglu lii may wax borom Tuuba jug leen taxaw déglu lii may wax borom Tuuba jug leen taxaw déglu lii may wax borom Tuuba ngeen dal di xam ne borom Tuuba mooy borom Tuuba bu leen ma tànqal na ngeen cellal ku jug na ni cell te bañ di tànqam lu ngeen xam tey borom Tuuba buur yàlla may na ko yooyu ñoo ko amoon mu doon ñu tas tey da ko booleel borom Tuuba bàyyi mi ndefi jikkoom yeneen ba moo ko jagoo mbooloo mi yor mu ne mooy jikkoy borom Tuuba xam-xam ba si saamoon ci yàlla buy ñu tasoon diggante gaaña la booleel tey borom Tuuba njàmbaar ga noon borom feragaar kuréy ga jagoon moom yàlla ramba jagleel tey borom Tuuba fetuk Suleymaan ga barke mbaa catal xalima nguurug Suleymaan ga mooy nguurug borom Tuuba damm su Musa moo jum xaafi ay dara tey dun xaafi ay dara mooy junju borom Tuuba du géttu duy na mu ne fu ko maa déggu ñuy wax Sëriñ Saaliw dem la ñi meesu ko wax maa dégg ñuy wax Sëriñ Saaliw dem na duy gént duy nax ñi meesu ko wax maa dégg ñuy wax Sëriñ Saaliw dem na Sëriñ Saaliw dem na Seex Saaliw dem gaañi fu nit jëm ndegam dañuy dem foogu ko war na moom di jukkoom sax ñi meesu ko maa déggu ñuy wax Sëriñ Saaliw dem na Seex Saaliw dem gaañi fu nit jëm ndegam dañuy dem foogu ko war fo góor ña daa jaar mun na faaktaar xuus na ci seen bi ba jàll dem na xam-xam bala ay jooy
ay sëriñ Saaliw am baax galaay jooy am tab galaay jooy sëriñ Saaliw dem na jawaaji mooy jooy am keemil ba mooy jooy am dëkk bey jooy sëriñ Saaliw dem na farataay jooy am sunnaay jooy man doo ba ngay jooy seen waaja dem Makka da ngay jooy Madina tey jooy lislaam ba ngay jooy seen waaja dem Tamba tey jooy xayam ga tey jooy nit ku baax jooy ga dem la yéen gaay xabaar lekk leen tanaan seen kilifa daan Sëriñ Saaliw bëgg na dongo bu yalwaan ay Sëriñ Saaliw ay Sëriñ Saaliw dongo bu yalwaan daan nara caaxaan daaraam ya ñoo daan seen ñam ya neex na dongo bu yalwaan ay Sëriñ Saaliw cey Sëriñ Saaliw cey Sëriñ Saaliw dongom bu yalwaan dongom bu yalwaan dongom bu yalwaan daan nara caaxaan dongom bu yalwaan dongom bu yalwaan dongom bu yalwaan daan nara caaxaan Cheikh Ibrahima Fall bari jaal nga la ilaha illallah man naay soq tey root di wal boole liggéey di ko joxe Cheikh Ibrahima Fall yaa yóbbu mbaaxaan jaxafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur Cheikh Ibrahima Fall yaa tax mu sànni yetu nguur fab yetu ngëm tey laaj pexe Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ba Abdoulahi xaar taxaw ci bunt di fa xaar waaye lu bay lekk Dakar Fall njaga yaa aray pexe Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ba soxna Penda Fall ak gañ si réeki Lalla Fall gën doomi soxna yi fi taal dina ji doy doxe la ilaha illallah Cheikh Ibrahima Fall booni jaal nga la ilaha illallah Ibnul Basiru sëtub Cheikh Bamba la bëgg way Cheikh Muntaxa yaa di gor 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 yaay gaynde yaa bari ndam Ibnul Basiru sëtub Cheikh Bamba la bëgg way Cheikh Muntaxa yaa di gor Cheikh Muntaxa yaa di gor Cheikh Muntaxa yaa di gor yaay gaynde yaa bari ndam samaam jëbëm na ci yow ngir naal yu rëy yi nga naal ci toolu Bamba Xaadimal Mustafa mi ñu gëm Cheikh Muntaxa Mbakke mboolem sa baay yëpp bëgg ci saw doxin wu rafet ak say jëfin yu rafet yaa ma ta gëm Cheikh Muntaxa Mbakke pour yàlla noo ngi lay dagaan nga bàyyi fiil Muntaxa pour yàlla noo ngi lay dagaan nga bàyyi fiil Muntaxa ba màggale lii mu naan ànd ak murid yi ko gëm musal ko ciy noon mboolem lu bon na sori Cheikh Muntaxa ba mu am lim bëgg jib sëriñam daf may xamal lu ma xamul ci duusi géej ji xam-xamam di ma gisal lu ma gisul di ma yëgal lu ma yëgul di ma amal lu ma amal di ma wutal di ma wattul di ma digal di ma tamal nangooy moo ki ndigalam di ma yërëm di ma tofal di ma jariñ di ma teral def ma mel ne ku ñëw fal ku tàbbi peeyi ngërëmam borom Tuuba may dugal fu may musal di ma fegul lu ma ragal ku jëm fi ma nakki fetal mu boole digali waram borom Tuuba daf may setal ci waxi bañ bokkuma yéene jëfi bañ mu ne ko teb mu ne sulu daanu te tuppul fetal maam Samba Jaara la maam Samba Jaara la maam Samba Jaara la ni ma yëg néew ma tuy won ma boppam ma di ko way
te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoo si biir xolam di ma fegul pexe mu ñaa di ma teral na ki daa di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam maam Samba Jaar la di suru sëñ bu may fajal di garabal di ma ragal di ma felal lu may sonal mu teggi nu njëm borom Tuuba daf may toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma sefal di ma tibbal di ma leel ci bi ñu barkeelu wanam borom Tuuba daf may bëkkal di ma saral di ma xàccal daf may fayul di ma may kel du ma yab fi kanamam borom Tuuba bu ma kenn du ma yab fu ma fi jëm du ma yim sama gannaaw sama yim xanaa naana meel guñ ma nam sama ñooñu duñu ayib man ak ñoo ayib duñ ma ayib sëriñ bi moo dajale yëpp beral nu cër bu nu gërëm borom Tuuba li mu ma may ma di ko am moo ma ko may ma di ko am li mu ma wax ma di ko xam moo ma ko wax ma di ko xam maam Samba Jaara nee na borom Tuuba gay ndeg njaloor la borom Tuuba gay ndeg njaloor la borom Tuuba gay ndeg njaloor la bu yemoo benn rab yi nen yi nangi faawu di taa ñaañal bagana borom Tuuba gay ndeg njaloor la borom Tuuba gay ndeg njaloor bu yemoo benn rab yi nen di taa ñaañal bagana borom Tuuba mooy kuy li waxtu jubloo mbalka ndaa maya yoon laajal tëkkale ga dootul ñaar fa gànnaar yem leen bu leen laal ku xëy ub lambi réew juróom-ñaar mbër yëpp mokkul ko muy mokkal ci gànnaar wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fi teew noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi jëwriñu yoonu murid Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér ba mbooleem naaj yi nga xam ne am na ko ci ndono li nga xam ne moom la ko way jur yi maam yi bàyyee sa borom gën ko cee suturaal bu baax te gën ko cee dolli tawfiix ak ndimbal te liggéey bi yëpp mu ànd ko ak njabootu Serigne Touba gi ak taalibe Serigne Touba yëpp ak fépp fu ab jullit man di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi te am yéene ànd ak moom liggéey boobu ñu ñaan sa borom tàmbal la ci tawfiix jooju ñuy nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp di ci jiital kilifa gu baax gi nga xam ne moo nekk suñu kanam di ko ñaanal bu baax sa borom gën a guddal fan wi te gën a wéral cër yi waaye di nuyu ak ziyaara bu baax waa daayira bi di Nuuru Daarayni Touba Boulel ci njiitul Serigne Abdou Khadir Diop ak mbooleem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la ko àndal ñëpp ak soxna yëpp rek bàyyiwuñ kenn mu mel ni programme bi xaw naa xat lool waaye dafa bokkoon ci programme bi muy ak fàttalante boo xam ne dañ ko cee boole woon mu jëm ci xam-xam loolee nag mu mel ni dafa di lu am solo ci xeeti jataay yu mel nii mu mel ni daaw àndoon nañ ceeg sunu kilifa sëriñ Abdul Ahad Ñang mu di koo xam ne yaakaar naa ñu baree bari miin nañ jëmmam ak kàddoom bu yëkkatee xëy na ku mës a gis jëmmam tamit te dégg kàddu gi da nga xam ne kii kat jëmbul mas naa koo dégg ndax ab liggéeyam ay yëngatoom ak dalam lépp xam-xam la ak joxe ko mu doon ko am taxawaay ci islaam rawatina biir tariqa muridiya Tuubaa gee nga xam ne fa la ñu nekk miin nañu ko lool mu doon ko siiw ci xam-xam ak ragal yàlla ak mbaax dundam gépp mu jox ko xam-xam li ñuy jaarale doomi soxna yépp ñu jaarale ko fa
gannaaw bi ab liggéeyam lépp tamit mu jëmewaat ko ci yare ak tàggate ay ndaw bañ mën a aw yoonu njub yoonu baax loole nag mel na ni moo di ab liggéeyam daaw andi woon nañ fi ab tem mu jàllale ko ànd ko mbokk yi mu mel ni njëriñ bari woon na ca lool ren ji itam insha allahu taala noonu yi rek lañ ko fas yéenee defee tem bi nga xam ne moom lañu tànn ku baax ci junduñu ko léegi muy xam-xam ak murid bi mu di lu ama am solo di lu ama am solo xëy na duñ ci guddal ndax waxtu yi mi ngi dem te it mel na ni moom li mu bëgg a leeral indi ko ngir laa biire ko mbokk yi mu bàyyikoo ci jëmmam dana yóbbaale mbooleem luñ bëggoon a wax te waxuñ ko te ay kàddoom xëy na mooy gën a jotale suñuy kàddu gën koo mattale bu ko solo kon bu ko defee ñëpp gën a amuk dar rek gën a amuk teelu bàyyi ko xel te may ko nopp bu baax a baax incha allah ñi ñaan sa borom defal ko tawfiq ak taysir ak najaax ci mbooleem li nga xam ne moom la fi bëgg a wax lépp barke borom Tuuba. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu wa sallama ala mawlana alhadi alamin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin mbokki jullit yi mbokki taaliba yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bu ñu sant yàlla sun borom subhaanahu wa ta'ala julli ci sang bu tedd ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ngi amaat mbégte ngir fas yéene àndaat ak yéen jotaay bi di nuyu bu baax waa daaira Nuuru Daarayni di leen sant bu baax it di leen gërëm ci boole gi ñu boole ci liggéey bi di ñaan li yàlla dig mbokkum jullit mu tegtal mbokkam jullitam ci aw yiw yal na leen ko ci yàlla defal tañ bokk ko ak yéen jotaay bi yal na ko yàlla def muy jotaayu yiw di jotaayu barke di jotaay boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala danañu ko dencal fi misanil hasanat wa ma dalika ala al aziz bi aziz wa huwa ala kulli shay'in qadiru bil ijabati jadir buur la boo xam ne képp ku ko ñaan te ñaane ko nam ko war a ñaane suñ borom subhanahu wa taala mën na koo nangul yal na yàlla nangul ñun ñëpp di ñaan di fi génne ci ay kàddu yal na ko yàlla def muy kàddu yu génne ci gémmiñ gu jubloo jariñ ñami waxal dajeeg nopp yu jubloo jariñu ca lañ leen di wax ñuy nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp ci njiital kilifa gi ñuy jàkkaarlool mu yóbbale mbooleem kilifa yi fi teew yépp di leen sant bu baax di leen gërëm li mbokk yi sàkk woon ci ñun ne bu ñëwee suñ kàddu yi nañ ko fi jëme mooy li sëriñ Mouhamadunil Mourtada Njaay junj léegi mooy murit ak xam-xam wala xam-xam ak murit muy tàmb boo xam ne maa ngi ndokkeel mbokk yi ko tànn di ñaan lépp luñ yaakaaroon ci tomb bi ba tax ñu tànn ko yàlla na ko ci yàlla def muy tomb boo xam ne nag mbokk yi yitteel na képp kuy woote woone Serigne Touba mooy sa kilifa képp kuy woote woone Serigne Touba mooy sa kilifa tomb bii ñuy waxtaane yitteel na la nga xam ko ak nga bañ koo xam nga yëg ko ak nga bañ koo yëg di tomb boo xam ne waxtaane ko mën na nekk ci anam yu wuute mënees na ko waxtaane woo xam ne xëjul ci jotaay bi loolu dëpp wut ak jotaay bi ndax guddal la te itam da nga dugg ci yoo xam ne jombul li ëpp ci mbooloo mi am na luñ gën a yittewoo ca loola kon boobu moom ci façon bu gudd boobu dëpp wut ak jotaay bi mënees na ko waxtaane it ci façon bu gàtt doon ay tënk loola it dana am ñu jariñu waaye dana am ñu dese booba it jàpp naa ne du déggoo ak jotaay mënees na ko waxtaane nag
ci façon boo xam ne bu digg doomu lay doon du gudd bay yuqatloo waaye du gàtt ba kenn du ko mën a jariñoo mu yam rek ci jël jëfe ji boobu laa yaakaar ne nag kemtulaay li ñu ci waxtu yu may façon boobu la ñuy jël forme boobu la ñuy jël jëm ci suñ kemtulaay kàttan ci leeral muy tomb boo xam ne nag liñ ciy wax lépp yitteel na ma man mi wax yitteel na yéen ñi diglu yitteel na képp ku waxtaan wi egg ci moom njëkk muy woote woo murit mu doonub jullit tomb bi yitteel na ko loo ci gis nag ci lu ñuy wax tam jub tam dëppook saw doxin santal yàlla ci ne yaa ngi ci yoon te ñaan sa borom saxal la ci ba ngay faatu loo ci gis tam dal la te jaarul yoon santal yàlla bi nga ko déggee ndax mënoon nga ko bañ a xam ba faatu te boo ko fi xamee nga jéem a soppi saw doxin muy tomb boo xam ne nii lañ ko bëgg a traité nii lañ ko bëgg a waxtaane nii lañ ko bëgg a tërale ci njëlbeen danañ indi benn muqaddima benn introduction benn laytaay bu jëm ci solos tomb bii waxtaane ko suñ weesoo loolu danañ dugg ci Sëriñ Tuubaa ni ko xam-xam yitteele ba tax mu tëral ko programme boo xam ne murid yépp war nañ koo xam jullit yépp war nañ koo xam loolu yi des na ci dugg tuuti buñ ca duggee tuuti ba noppi nag dugg nag ci waxtaan wi jëm ni yow mi woote woo sëriñ bi saw doxin sa diggante xam-xam nan la demee ay laaj yu ànd ak tontu yi léeg-léeg mu engagé nit koo xam ne jaarul yoon mu xam ne li mu nekk jub doxut da ko war a soppi te tegu ci yoon sonn baax na waaye sonn bu jur njariñ moom la ñuy ñaan yàlla musal ci coono bu jurul njariñ lay tax nag ñu am coono bu jurul njariñ xam ko ba man koo moytu baax na kon loolu incha allah dañ ci dugg fa ñuy jeexale nag liñ doon wax léeg-léeg bu xawee gudd xaw a sonal koo xam ne xelam dafa tàyyeel wala xelam gàtt ñu tënkal ko ca tënk bu gàtt boo xam ne moom bu fekkee ne jël jëfe ji doo nga lay doon lu am walay lii daal mbokk yi lañ bëgg kéemtulaay lu ñu ci waxtu may ñu gaaral ko fii kon ci njëkkanteeg waxtu yi solos waxtaane tomb bu mel nii njariñam foo ko takk weesu na ko waaye dees na ci tënk ñetti mbir yoo xam ne moom dong jar na jël tomb bi waxtaane bi ci njëkk mooy ñi woote woo ak murit te wàcc aw yoon bu yàgg dañoo bari te waxtaane tomb bii nag dana tax nit xam boppam ba xam ba bokkuñ ca ñooña ngir boo xamee boppam ne ci ñooña la bokk mu bàyyi la mu nekk jéem a tënkuwaat ci Sëñ Tuubaa jàngaleeg murit kon waxtaane tomb bii dana jural nit mu xam boppam fan la nekk kooku mooy benn bu ci dara nekkutoon lu may loolu mu jar ñu jël tomb bi waxtaane ko benn ñaareel ba ci solos tomb bu mel ni ñu jël ko waxtaane ko dana soññ ku nekk ci yoon ndax ku jub te nekk ci yoon lu nit mën a wax tam baax danga cay gis sa bopp yàlla nañ ci yàlla boole waaye ku dëng nag te nekkul ci yoon lu ñu wax ci ndëng te mu laal la moo tax léeg-léeg yenn waxtaan yi ku ko mën a teewlu rek santal yàlla ci ne dese nga ak mbaax waaye ki dëng dëgg du bëgg waxtaan woo xam ne day tënku ci njub ndax la wax ci ndëng te laal ko te boroomu góom du bëgg koy xëllatee bari na ñoo xam dañoo dëng ba waxtaan yu am solo yoo xam ne dafay jëm ci diine di leen yee bëgguñu ko ndax foo ko waxee laal leen kon moo foo déggee benn waay bu ñuy waxtaane mu naan si ñi seen waxtaan yi jeexagul ba léegi da nga jubul rek waaye boo juboon muy teel la ndax yow la ñuy waxal waxuñoo fas yi waxuñoo mbaam yi waxuñoo ginaar yi nit ñi la ñuy waxal kon waxtaane tomb bi dana soññ ku nekk ci yoon mu yokk pëstéefam bu ci dara nekkutoon lu may loolu mu jël tomb bi waxtaane ko ñaar ñetteel ba te mujj ci waxtaane tomb bii dana yee kuy nelaw
dana yee kuy nelaw. nit mën nay nelaw nit mën na ne xaj ay bëtam tey nelaw nit mën na ne xaj ay bëtam tey nelaw ndax ki nga xam ne li koy andil ak njub di ko andil àjjana gisu ko kooku day nelaw. koo xam ne saa bu ñu koy woo jëme ko ci mbaax xolam di metti kooku day nelaw. koo xam ne luy xeetu ndëngte buñ la cay woo nga sawar ca lool kooku day nelaw. koo xam ne lu jëm ci njub yi teelu la kooku day nelaw. yu mel nii mbokk yàlla nañ ci yàlla musal. kon bariwaana ku ne xaj di nelaw ku ne xaj di xoole te fekk day nelaw. waxtaane tomb bu mel nii nag dana jural kii nelaw dana yee kuy nelaw mu yeewu. bu ci dara nekkutoon lu may ñett yi doon mu jar jël tomb waxtaane ko. kon maa ngi dokkeel mbokk yi ko tànn. suñu weesoon lay tay boobu na mbokk yi ñu xool diggante sëriñ bi ak xam-xam. mbokk yi sëñ Tuubaa nañ xam ne suñ borom daf ko boole ci ñëwoon ngir defar waa jamonoom teg leen ci yoon. bi mu ñëwee nag ngir teg waa jamonoom ci yoon dafa gis ne jumtuwaay bi gën a gaaw nga xam ne ci lay sukkandiku pour jubbanti waa jamonoom ba ca jiitu mooy xam-xam. ndax nit ki mënoo ko jubbanti te jaari woo ko ci yee ko te kenn mënta yee nit te jaari woo ko ci jàngal. moo tax Sëriñ Tuubaa xam-xam yitteel ko lool yitteel ko ci ay xeet anam yu wuute wut fépp fu ñuy xool sëriñ bi danañ fa gis ni ko xam-xam yitteel. bi ci njëkk mooy moom ci boppam dafa yar ak njabootam ci xam-xam. ndax moom dafa am ñetti école yu mu tëral. école muy madrasatul Qur'an mooy école bi ngay jànge al Qur'an. madrasatul ilm mooy école bi ngay jànge xam-xam. madrasatul tarbiya mooy école bi nga xam ne li nga jàng ba noppi dañ lay yar ba nga jëfe ko séysir. moo tax ñu ne ki koy woote woo te di ko dund dëgg dañ koy jàngal ba mu ne ar yar ko ba mu ne nër yee ko ba mu ne jar. am murit piir bu jël ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa day jàng ba ne ar yaru ba ne nër yeewu ba ne jar ñett yépp lay boole. moo tax yoon wi sëriñ bi da ko teg ci ñeenti kene yooyu: al ilmu naafi, al amalu saalih, al adabul mardi. ñetti kene yi la Sëriñ Tuubaa teg yoonu murit: jàng yaru jàng xam yaru jàng jëfe yaru jàng jëfe yaru. xam-xam kese bu anta ko bi yar sëñ bi jàngalewu waaye nag yarit da maanaam balaa ni xam-xam kese bu anta jëfe laay wax xam-xam kese bu anta jëfe sëriñ bi jàngalewu ko waaye bala ngay jëfe da nga war a xam. sëriñ bi santul kenn muy jëfe lenn te xamul te loola sëñ bi da ko jëmmal ci biir mbindam. yow mi nga xam ne dégg nga arab déglul ma andil la ko, yow mi ko déggul ma wax la ko ci wolof fokk sëñ bi wax. sëriñ bi ñi aju ci moom ñëpp ak ñi ajuwul ci moom doomi jullit ñëpp daf leen a taalifal ay téere yu leen di jàngal xam-xam ngir yitteel bu ñu ko yitteel. waaye bi mu leen taalifale téere yi da koo def ci ay niveau yu wute. niveau bi élémentaire bi nga xam ne da ngay doog a tàmbali kooku sëñ bi dafa la taalif pour wan la sëñ Tuubaa li ko xam-xam yitteel dafa la taalifal téere bu ñu tudde tasawudu sixaar bari na ñu fi toog jàng ko néewaa na koy wootoo sëñ Tuubaa te jàngul tasawudu sixaar. waaye tasawudu sixaar nag bari na ñu ko jàng waaye ñu ko dégg ñu néew lañ. ndax léeg-léeg nga gis nit kuy wax wala muy jëfe loo xam ne day mel ne day jàngul tasawudu sixaar wala boobu bu ko jàngee jëfewu tasawudu sixaar Sëñ Tuubaa da koo taalifi ci langas bu dëgër ci ku yeewu nag laa wax xoolal yow gone gi lay waxal yow gone gi toll ci sàkku ji xam nga amoo lay moom nga nekk ci niveau bu suufi bi xoolal téere bi la Sëñ Tuubaa taalifal xoolal liñ ci wax. sëñ bi daf ko def ci da ko xotta bi palaat téere bi daf ko def ci ay laytaay yu rafet boo xam ne ni boo ko déggee rek yow boo ca génnee xam-xam da lay yitteel.
xoolal li mu wax ci njëlbeen téere bi mënu ma cee jaar ndax waxtu bi waaye dafa ñëw daal ne muqaddima mooy njëlbeenu téere bi lu mu wax ci njëlbeenu téere bi foofu gone yi lay waxal yéen gone yi toll ci sàkku ji xam-xam téere bi mu leen tërifal dégg lan ko wax daal ne yaa ayyuha sibyaanu mooy gone yi laa tastaxiloo anil huda wa bil ulumi istaxiloo bay du ñi koy firi bari nañ waaye ndax xam nañ li ci suñ wax dëggantaan xoolal yaa ayyuha sibyaanu yéen mbooleem gone yi jullit ñi bala ngay wax gone yi murit yi ndax murit l'islam bee ko jur yaa ayyuha sibyaan la wax yéen gone yëpp ñu ne tekk di ko diglu mu ne leen laa tastaxilu anil huda bu dara dox seen diggante ak njub bul ittiwoo alal bul ittiwoo daraja bul ittiwoo adduna bul topp sa bakkan bul topp bànneexu bakkan bam dox sa diggante ak njub laa tastaxilu anil huda xoolal lay tay ja bu dara dox sa diggante ak njub mu mel ne foofu da nga ne ko waa sëñ ak njub moom buñ ko bëggee fu ñuy jaar mu ne la wa bil ulumi istaxiloo boo bëggee njub demal nga sàkku ji xam-xam wa bil ulumi istaxiloo firi ko jàll moo gën a yomb dégg néewul wa bil ilmi istaxiloo te néewul istaxiloo bil ilmi néewul istaxiloo bil ulumi lépp ay jàngat la boo ci maanaam ni nga koy composé benn bu ci ne boo composé day am sens bu mu lay jox néewul wa bil ilmi istaxiloo néewul wastaxiloo bil ulumi waaye lu mu wax wa bil ulumi istaxiloo lu muy firi dañ ciy seet ne baat bi sëñ bi néewul wa bil ilmi maanaam wa bil ulumi mooy lan al ulum daa am alif ak laam bu xam nga lu muy ñun ustaas mële jombul dana xam ne bu ne al ulumu al bugu aluk istigraq la maanaam day labal sëriñ bi nee na na ngeen jàngi xam-xam yëpp wa bil ulumi la wax jàngil xam-xam yëpp sëñ Tuubaa ko wax ndax boo bëggee njub da nga jàng xam-xam bu am njariñ mu teg la ci yoonu njub kon wa bil ulumi istaxiloo demal nga sàkku ji xam-xam toujours mi ngi wax ak gone yëpp war ko diglu nag yemul foofu xoolee ci lay tay gi ba léegi yemul sax ci nit ne la waaye dalaa xamal booy jàngi xam-xam par étape xam-xam boo jógee di ko jàng xam-xam bi nga war a njëkk a yittewoo jàng nee na mu alquran fastaxilu bil xifzi wa tilaawa nee na boo jógee bay jàng njëkk la jàng alquran ndax leeru alquran boo xasee dugg ci sa xol loo jàng déggu doo taxawati leeru alquran bu la xasee dugg loo jàng déggu moo tax mu ne étape bu njëkk bi fexeel jàngi alquran wa bi fastaxilu bil xifzi wa tilaawa nga dem sàkku ji alquran ba mokkal ko te di ko jàng foo taw waaye bu yemoon foofu képp doy na sëkk waaye da caa boole ne yii gàllankoor gone ba du jàng moo Sëñ Tuubaa rek a mën a jàngale yàlla nañ ko yàlla fayal da caa boole waale yii gàllankoor gone booy gis muy taxawaal yii ko gàllankoor ba jàng wajtaniboo majaalisa shaqaawa xam nga majaalisa shaqaawa mooy lan ak bari barab bu ñuy foye barab bu ñuy caaxaane barab bu ñuy jaxasoo góor ak jigéen barab bu ñuy damye barab bu ñuy carte barab bu ñuy fecce barab bu ñuy digloo musique barab maanaam dafa bari daal ci gàttal yooyu yëpp dafa neex gi mu neex mooy dox si diggante bu jàng ndax jàng daa naqari ñun ñu yor daara xam nañ ci dara gone yi lu ne leen gënal jàng moom lu ne damay faral di wax ne gone yi léegi rek ma ne leen waaye yéen da ngay gis gone ko yónni ko mu dem ba Mbàkke la dox moo ko gën a toog wenn waxtu jàng gone yi bañum jàng ak ñu bañ jàng gone gi woon bu ay nag di ñeen nag yi naan ay waaye no nag yi ñoom duñ jàng sax ma ne ko ay nag da wax yéen boo xoolee jàng nag waaw gone yi dañoo bañum jàng kon jàng loo ko lëkkaleel loola gën koo neex moo tax Sëñ Tuubaa ne na nga moytu majaalisa shaqaawa kon gis nga Sëñ Tuubaa loolu la wax yow gone yéemu ca de daal di continuer damay bañ mu jël waxtaan bi waaye noonu la ko continuer naa yii ma la wax nag bu la téyee da ngay dem ànd ak ku mel noonu mu yóbbaale la ci wala si moom man laa yasaadu abida li rabbi illa huda qayda bu yemoon foofu doy na waaye ba tey ca gone ga rek mu ne ko
gis nga yow gën a ji da ngaa doon gën a waaye da nga doon i mag soo bëggee boo doonee mag noppalu suñ borom noppal la da ngay jaar fi nga war a jaar boo doonee gone jàngi la nga war a jàng waaye bis boo sàgganee sag ndaw da nga jooy sag mag kenn tëriwul si fa kullu man baadara waxta sigari ila xuda staraha waxtal kibari nee na boo gaawi sa ndaw dem sàkku ci xam jàng fa jaar fa nga war a jaar xam la nga war a xam boo waree noppalu da ngay noppalu nee na koo xam ne nag am nay jaar-jaar waaye bàyyi na ko tënkuwaat ci njub kooku man ca yoon te lakk na ak man kon xoolal Sëriñ Tuubaa ni ko xam-xam yitteele ndaw ñi foofu la leen jaarale kon ndax am na genn gone bu am sañ-sañu di woote woo yoonu murid te jàngul kon gone boo fi gis jàngiwul diineem jàngiwul arkaan xamu ko wàcc na yoonu Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa ko wax ndax ndigal la ndigal moom jëfe rek ndigal jëfe kooku mooy benn yëmul bay ñu foofu bay sëñ bi bay ñu foofu de gone yi toll ci seen digg doole muy jeunesse bi kooku moom ba tey da leen beralu téere tudde ko tasawudu subbaan xam nga bee tasawudu sixaar la mooy gone yu ndaw yi waaye mag mi ne léegi ñu te xamul dara yi mag mi ne léegi ñu te xamul dara bu yëgul laa doog a xam ne ndeke am na ñu samp seen kër te moo ko lu suurtu Faatiha am na fi de ñu samp kër te mokkulum suuratu Faatiha laa wax xalaas micro trottoir yi ñuy def ni di laaj naan lan mooy faratay jullee faratay nangam waat nag ci yàlla da ngay xam ne nit ñi xamul lu leen dal comme ñi nga xam nit ñi dañu bëgg a dee koo xam ne yow lu ne nga mën a lijjanti lu ne nga mën a lijjanti waaye sa diine jiw doo ci lijjanti dara xamoo dara ñu xamul nit ñi ne yëg ngeen nii rek xamoo dara moom nit ñi ñoo ñeme jàtt yow fi nga toog ñun xamoo dara fi ne ah nit ki fi mu ne toog ñun xamul dara fi ne nga xam ne ku la laajoon faratay julli mënoo ko wax sunnay julli xamoo ko sunnay njàpp xamoo ko bu yàggut lañ fi doog a xam koo xam ne nii ndeke samp na kër tax moo ko suuratu Faatiha mais lii ku ko mës a gis ah moo tax langage bi Sëñ Tuubaa waxanteeg jeunesse bi moo gën a diis bi mu waxanteeg ndaw ñi boobu moom dafaa wax ne yaa ma'shara subbaan yi loolu kenn jëndu ci jeunesse bépp lay waxal yaa ma'shara subbaan yi in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala amal sëriñ bi nee na yow jeune bi toll sa diggu doole soo ragalee gàcceeg adduna ragal gàcceeg ëllëg yawmal qiyaam sëriñ bi neen demal jàngi sa diine ji ba xam ko bala ngay jëfe noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee de waxi Sëriñ Tuubaa yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala amal yéen waxambaane yépp toll ci jàng te xamu leen dara Sëriñ Tuubaa nee na boo ragalee gàcceeg adduna di xaar gàcceeg ëllëg yawmal qiyaam bu la yàlla jéggalut Sëriñ Tuubaa ne demal nga jàng xam-xam bi demal gëstu ji demal dëj ak réer kon amuloo sañ-sañ ci fedd géew bu yàggut lañ fi dégg koo xam ne ndeysaan jigéen la sëy na diw ba diw faatu ba mu koy muuru lañ koy doog a jàngal nu muy jàppe sëriñ bi nit ñi ci xaw rek lañ nekk sëy ak diw ba diw faatu biñ koy muuru lañ lay doog a jàngal nooy jàppe waaw xam nga ne ku xamul nu muy jàppe xamul nu muy sango set maanaam daal di sobe la ànd ak góor gi ba góor gi faatu am na ñu nekk ci lii moo tax ma wax ne waxtaan wi avantage bi mooy lan ku dégg te nekk ci mais nga jàngi jàng mën naa wees waaye jàngi mën naa wees waaye jàng du wees jàngi mën naa wees waaye jàng du wees te jamono ji ñu toll looy bëgg a xam ci sa diine man nga koo xam te doo génn sa néeg mooy technologie yi doomi aadama yi yàlla jox leen xel muñ ko créé ay WhatsApp ay Facebook ay Instagram ay Telegram jumtooy jokko yi réseaux sociaux yëpp yàlla da koo sàkkal nit ñi def ko ci seenum xel ngir dagg layu ku mën a amul lay ëllëg ñëpp a mën a WhatsApp ñëpp maire yi sax ñu ngi WhatsApp ma ne maire yi sax ñu ngi WhatsApp laa wax kon ñëpp a mën a alkulliyata WhatsApp ñëpp a WhatsApp ah te WhatsApp
mën nga cee jàng diine. ñaata groupe bi WhatsApp ñu am yoo xam ne nii yii fiq lay jàngale yii tawhid lay jàngale yii ay fatawa ci nekk groupe bu sëñ diw sàngam boo xam ne day jàngale diine boo ci duggee loo bëgg a xam sa diine boo bëggee xam ci wàllu laab boo xam bëgg wàllu julli loo bëgg a xam-xam ko waaye dugg ci WhatsApp yi nan na nga def ak maa ngi feek di caxaan sa dund gi ba mu jeex kon yàlla ne boo tawee ci kanam yàlla ëllëg yàlla ne lu tee xamoo sa diine ji nga naan dama mënutoon a jàng yàlla ne la WhatsApp nga ma te WhatsApp groupe yàlla fa ñuy jàngal lu la tee jàng te man li ma jaaxal mooy gars yu bari dañ naan seen xel daal naqari ci njàng muy góor muy jigéen nag day dégg góor la man sama xel mi daal naqari te moom mi xelam naqari mën naa dawale oto fii ba Dakar du buur la fa mukk xam mee na fi nga war a wàññee xam nga liñ kon fi ndexe doo fi double xam nga fii ne ay naga fi nekk fii ab raay ngay jub fii waa xel mu xanaa xel mu naqari ku dal ci diine nga wax boo duggee Dakar xam nga ni bii yooyu liñ bii maanaam jël da nga war a wéer rek waaye wuru maanaam dañ fi war a génne kii wuru fi jàpp ndax sens interdit la ñëpp nga xam ba noppi naa sama xel mi daa naqari sa xel mi naqaru yaa ko tey rek demal jàngi laa wax xalaas jigéen ñi kenn du ñoom da nga dégg ñu man da sama xel mi daa naqari te moom mi naa xel mi daa naqari togg gu ne mën na koo togg gu ne yow xam-xam kenn du ko sàgg te liy yóbbu nit ñi du la fi bàyyi te damay faral di wax ne li ma daloon yàgg naa ko wax ci jotaay mën naa dal ku ne bi ma jàngagul xam-xam nekk ci sama daaray baay sama baay daa amoon benn donga bu ñuy wax Pape Mboup dane ma malaayka yi bu ñëwee dina laaj bu ne ay na ma rabbu ko da nga naan la ma rabboon jaay naa boo may gën la ma rabboon jaay naa ko ba bëggoon a faat su ma faatu woon dara du ko jar la ma rabboon jaay naa ko mooy waxi lan dégg léegi rek man sama la ma rabboon jaay naa ko jooju ma jàpp ne moom lañu war a tontu malaayka yi am na ñoo xam lu mel noonu lañ jëm am na lu mel noonu lañ jëm de dañuy jàpp ne bu malaayka yi ñëw la ma rabboon jaay naa ko rek nga wax wala la ma rabboon jaay naa ko du la ci génne demal jàngi sa diine ba xam ko suñ tuba dagg na la yëpp te li yóbbu nit ñi moom ku fi sàggane sa diine ba faatu it ñu romb la fi jàll rek denc la delluwaat seeni soxla nit ñi ku fi sàggane sa diine ba faatu ñu romb la fi ñu denc la romb la dem ci seeni soxla moo tax bayit sëñ bay jaxate lu booy nopp toujours war nañ koy bàyyi xel sëñ bay jaxate nee na woon bul déglu kenn jëfal bul gestu kenn dawal ku dee ñu wat sànni fee delluy waxal ña fa des bul déglu kenn jëfal bul gestu kenn dawal ku dee ñu wat sànni fee delluy waxal ña fa des seytaane day woote sëriñ bi woote ni ay ku nekk ngi wut ku mi yóbbaale moo naka mu ku nekk am na këram kum jàpp yóbbu këram ku réere kër ya danaa jóg wax ko kër yeyu mu ki àjjanaa di këram ki naari moo di këram ku wuy ji seytaane